jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokk internet yéen ñuy topp seen bii di NCTV tey la àjjuma ñaari fan si weeru août 2024 ñu fas yéene ñëw ak yéen ci revue de presse bi laata loolu képp kuy gën si page bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te activé cloche bi bu leen fàtte di like vidéo te di ko partagé. revue de presse boobu ñu dooree ko journal bi nga xamante moo di bis bi le jour moom moomee nag mu ñu waat si kàddu Ousmane Sonko yi nga xamante yëkkati woon na ko si concours général ba te kàddu yooyu nag mën nañu jiw coow loo xamante ni lu rëy rëy la si biir réew mi di Sénégal mu jëm si xale jigéen yi nga xamante ni dañuy muuru tey dem si école nag école bu ñu dem bu ne ñu dàq leen ne leen fii nag xale buy muuru daal du fi jàngee kàddu yooyu nag mën nañu jur na coow loo xamante ni nag lu yaatu la te ñenn ñuy wax yëngu si wàllum njàngale mi nag wax nañ si ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias di wax ne daal kii nga xamante moo di Ousmane Sonko kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ñu ngi koy ñaawlu ba fa ñaawlu yem te kàddu yooyu nag nañu xam ne daal day minimiser ñenn ñi di bàyyi leen tamit ñi sa des moom moomee nag di fàttali Ousmane Sonko ne ko ñenn ñi nga xamante ni daal ñoom lay défendre ay jamono nag ñoo fi taxoon fële sa jëm ñaajo doon wax ne daal fii Sénégal daal ne fi ay élections yu leer daal di am. Philippe Dione feetu ko sa wet fellu ko sa wet ga nag ki nga xamante ni daal moo di président Ousmane Sonko ak kàddu yi nga xamante ni yëkkati ko na ko daal bu fekkee ne nag dañuy wax ne daal ñi nga xamante ñoo di muur si biir réew mi école bu ñu dugg bu ne dañoo war a jàngi keneen ñeneen ñi nga xamante ñoo si des nag di sol la ñu sentir kon école bu ñu dem bu ñu demee dañoo war a jàngee association bi nga xamante ñoom la ñuy wax muur say cër ñoom ñooñee tamit nag jot na di défendre ki nga xamante moo di Ousmane Sonko bu baax ne ki nga xamante moo di premier ministre bii di Ousmane Sonko daal lii nga xamante ni fa la teg tànkam te décision bi nga xamante jël na ko daal nekk na décision boo xamante ni bu baax a baax la si li nga xamante ni moo di njàngam Sénégal mii si école yi kuréel gi nga xamante ñoom la ñuy wax CUSEMS yi ñoom tamit nag ñu koy défendre Ousmane Sonko de ne dee la Ousmane Sonko mii daal lii mu xamante moom la wax fi mu ko teg foofa la ki teg tànkam fi baax kay mooy Cour des comptes enquête yéen kaay di wax ne daal Cour des comptes mii nag amal na li nga xamante moo di audit boo xamante ni nag bu am solo la tey jii nag enquête yéen kaay def si li nga xamante moo di relation bu doy waar Cour des comptes ne li nga xamante ni moo di DCP yi ndax ne ndekete am na ay kuréel yoo xamante ni ñu ngi si fii si biir réew mii ay opérateur yooreel 12 milliards kuréel gi nga xamante moom la ñuy wax DCP yi moom mii nag def na li nga xamante moo di enquête si li nga xamante moo di Diène Farba Sarr mi nga xamante ni daal yoroon na fi ay ndombal tànk ak nga xamante ni moo di Seydou Sylla ñoom ñooñu nag mën nañ ne tamit nag bokk nañ si ñi nga xamante ni daal ñoom la Cour des comptes daal di teg li nga xamante ni moo di ay gët critique yi yéen kaay yi moom ñëw si yenn critique yi nga xamante ni Sénégalais ñu ngi koy def ki nga xamante ni moo di président woon di Abdoulaye Wade moom moomee nga xamante jamono ji daal ba léegi daal moo nekk secrétaire général national bu parti bi nga xamante ni moo di PDS te ñoom ñooñu nag mën nañ ne ñu loon màggal seen seen téeméeri at fi nga xamante moo di ci diwaanu Thiès nii ngi démb moom moomee nga xamante moo di Abdoulaye Wade nag nee nañu daal la mu nar du lenn lu dul jël parti bi teg ko ci loxoy ki nga xamante nii moo di doomam ji di Karim Wade taay jamono bi nga xamante ci la nekkoon ci nguur gi mën nañ ne nag loolu lañu waxoon ne moom la naroon def jël réew mi teg ko ci loxoy ki nga xamante moo di Karim Meïssa Wade te loolee nag ñi nga xamante ñoo nekk ci biir parti bi di PDS ñoom nag nee nañu ànduñ ci ndax nag ki nga xamante moo di Karim Wade mii nag déggul wolof te nekkul sax fi nga xamante moo di ci biir réew mi ba noppi ñu del koo jël li nga xamante moo di parti bi teg ko ci ay loxoom teg yéen kaay ne loolu ne conséquences yu mag a mag la jural parti bii dee ndax nag ki nga xamante moo di Karim Meïssa Wade mii imposé gi nga xamante bàyyam naroon na ko imposé moo tax ñu bëri ñi nga xamante ñoo nekk ci biir parti bi moo leen tere participer ci ñaari élection yi nga xamante ni génn nañ ko laissé ko yéen kaay ne ko participer ay élection kay ba ñëpp xam ko du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall moom moomee nag jamono ji nag nelawatul benn yoon ba yandoor ndax nag muy xool nag lay def daal ba wut ay porox ndoll ci li nga xamante ni moo di ci opposition bi nga xamante ni ci la nekk ndax nag nee na daal du may dara ñi nga xamante ñoo nekk ci pouvoir bi tey jii di Ousmane Sonko ak ki nga xamante moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi nga xamante nii nag moo di Khalifa Ababacar Sall daal nee nañ daal dafa nar a taxaw kuréel sampaat beneen kuréel boo xamante ni daal comme bu yeewi askan wi la boo xamante ni nit ñi féete ci opposition bi ñoo fi daal di nekk mën a bunta xataal ñi nga xamante ni nag ñoo féete jamono ji ci pouvoir bi moom mi nga xamante ni moo di Karim ki nga xamante ni moo di Khalifa Ababacar Sall nag jamono ji nag mën nañ ne demoon na ci élection présidentielle 2024 yi waaye mën nañ ne nag amu ci woon dara ci li nga xamante ni moo di wàllu résultat le verdict ne ku jëra protégé kay du kenn ku dul ki nga xamante ni moo di maître Ciré Clédor Ly mi nga xamante ne ay jamono nekkoon dafi avocat Ousmane Sonko moom moomee nag di wax ne daal dafa nar a fay état bu Sénégal li nga xamante moom leen a yore ci wàllum impôt di wax ne daal mu ngi xool ñi nga xamante ni daal seen xam-xam wàcc na ci wàllu googee nan lay def daal ba négocier ak mbir mi ba mañ ko wàññil ndax nag mën nañ ne mbir mi métti na ci moom lool te dina diis tamit ci moom mu daal di koy fay li nga xamante moo di global waaye nag moom ndax ma xam mii nag ñi nga xamante moom la jàkkaar lool est ce que mën nañu négocier ci mbir mi nga xamante moom la ñuy wax impôt
yi. Libération yéeni kaay nag dañu des ba léegi si wàllum justice di ak ki nga xamante ni moo di Abdoulaye Sylla plainte bi nga xamante ni teg na ko si ndoddal ki nga xamante moo di Mamadou Ibra Kane ak ki nga xamante moo di Alassane Samba Diop ñoom ñaar ñooñu nag ba moytuwul dinañ leen daal di def li nga xamante ne moo di daal di jëli ndax nag li bu ñu sukkandikoo journal bi di Libération nee nag parquet bi daal dinay jébbal ki nga xamante moo di sûreté urbaine ndigal li nga xamante mooy jëm si wàllum enquête bi ki nga xamante ni nag moo di Abdoulaye Sylla moom mii nag day réclamer ni daal ñi nga xamante ñoo féete si groupe boobu di E-Media lu toll si 85 milliards yoo xamante ni daal mën nañ ne dañ ko daal di lubal te kenn xamul daal fan la daal di jaar ñi nga xamante nii nag mën nañ ne ñoo féete foofee nag ñu ngi weddi tuuma ba mu set wecc ni moom ni mi nag ki nga xamante moo di Abdoulaye Sylla yemul ci loolee waaye nag ba léegi nag mu ngi teg bët cabinet bi nga xamante moom la ñuy wax sa Carrego ndax na moom moomee nag nee nañu daal dafa bokk si li nga xamante ni nag moo di complice bi di rek na ko loolee lépp daal amul solo yow mii di wax nii daal bis boo amee preuve si li nga xamante moom ngay wax rek daal di koy indi observateur na leneen lu leer kay mooy kay interview bi nga xamante ni Youssou Ndour def na ko muy génn bi nga xamante ni génn bi extraordinaire la def ko niki démb def ko benn interview boo xamante ni nag boo ama am solo la kii nga xamante moo di Youssou Ndour ñëwaat na si li nga xamante moo di immigration clandestine yi nga xamante ni ndaw ñi ñu koy def jamono ji waaye ñëw na tamit si li nga xamante ni moo di leader yi nga xamante ñoo nekk ci biir Afrique nekk tamit fi nga xamante moo di si biir Sénégal gi Youssou Ndour ne li ma gëm ba gëm daal mooy le premier ministre waxoon fan yële mooy Afrique màgg na te doomi Sénégal yi tamit daal màgg nañu dootuñu nangu benn dictature boo xamante ni Sénégal yi dinañ ko nangu africain yi ñi nga xamante ñoo tubaab di leen ko teg wala sax ñenn si africain yi li nit ñi nangul ba léegi kay mooy li nga xamante ni mooy premier président bi nga xamante moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye dogal yi nga xamante ni yëkkati woon na ko te daal di koy def fi nga xamante ni nag moo di si wàllum lotissement suuf yi moom moomee nag journal bii di laaj nag ndax na ana conséquences yi nga xamante ni mën na ko jur est-ce que ki nga xamante ni moo di président bi nag mu ngi siy bàyyi xel lu jëmoon si li nga xamante ni moo di ay terre yu ñu doon tabax fi nga xamante ni moo di si wetu géej gi wala si yeneen bërëb yoo xamante ni nag moom mii nga xamante moo di président bi nag daa waxoon ne daal loole nag nañ ko daal di arrêté journal bi ne te loole nag conséquences yu mën a jur bëri na de dina mën a jur conséquences yi nga xamante ni ndaw ñi di génn réew mi di dem fi nga xamante moo di bitim réew ndax dañuy ñàkk li nga xamante ni moo di seen i liggéey waaye tamit dina jur li nga xamante ni nag moo di entreprise yi nga xamante ñoom lañ joxoon chantier yi ñu ko doon liggéey ñu daal di daanu ba nërmeelu les points acti kay ne nee naan ñi nërmeelu seen liggéey kay mooy voie d'escos ak li nga xamante ni moo di premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ndogal li nga xamante ni daal jëgal nañ ko daal di tere à chantier yi nga xamante ni daal moom lañ doon chantier fi nga xamante ni daal moo di si wetu géej gi ak si yéen li bërëb te journal bi nag nee na daal loole nag dara waralut ko lu dul dañoo suspendre li nga xamante ni moo di jënd ak njaayam suuf mi nga xamante ni daal mu ngi fi doon am ay jamono te loole nag ñeenañu dañoo njaaw njort na rek ñi nga xamante ñoo nekkoon si état bu fi nekkoon ñooy def lu ni mel di caxatee suuf si di ko maye wala sax di ko jaay goo xamante ni jaarul si yoon direct news si ne loolee kay mën naa ne centaine de personnes yoo xamante ni ay ndaw lañ yoo xamante ni jamono ji nag ñàkk nañ seen i liggéey te leen loolee nag dara waralut ko lu dul chantier yi nga xamante ni arrêté woon nañ ko loolee nag bokk ci conséquences yi nga xamante ni mbir mi nag daal dina koy jur entrepreneur yu bëri nag mën nañ ne jamono ji ñu ngi daal di sëngéem te xamuñu nag mbir mi nag fan la nar a jëmmi nag te loolee nag li nga xamante ni nag moo di état bu Sénégal da ko war a lijjanti seen na mu gën a gaawee journal bii di yor nag nee na daal li ngi war a lijjanti nag du lenn lu dul ki nga xamante ni moo di président procureur Bassirou Gueye mii nag terrain bi nga xamante ni daal da koy am si jamono ki nga xamante moo di président Macky Sall te loole nag nee na daal dara waralut ko ne moo kamay mooy projet ki nga xamante ni moo di Adji Sarr ak ki nga xamante moo di président Ousmane Sonko ak taxawaay ba nga xamante ni amoon na ko ca terrain bi de nee nañu yaataay gi foo ko natt rek weesu na ko 4109 mètres carrés yoo xamante ni nag nee nañu daal mu ngi fi nga xamante moo di si diwaanu Wakhinane Nimzatt journal bii di La Tribune nag moom daal di ñëwaat si li nga xamante ni moo di immigration clandestine bi nga xamante jamono ji ndaw ñi jëlaat nañ ko bu baax a daax di ko def mel ni tulleeg màlli di jël gaal gi di dem si nga xamante moo di bitim réew journal bii di nag La Tribune di wax daal donte passeurs yi ñoo am nañ si responsabilité waaye état bu Sénégal tamit am nañ si responsabilité boo xamante ni nag bu mag a mag a mag la te loolee nag nee daal dara waralut ko lu dul fan yi nag seetlu nañ ne daal 83 personnes yoo xamante ni daal dinay jógee fi nga xamante moo di si réew mi te ñooñu nag yoroon ay table wala sax ñu leen doon woy marché ambulant yoo xamante ni déguerpissement bi moo leen daal di jëlee sa bërëb yi ñu nekkoon te ñooñu nag loolee moo leen métti ba ñu daal di jël li nga xamante moo di gaal gi wutal li fi nga xamante moo di bitim réew te ñii ñoom ñuy woowee seen bopp marché ambulant bàyyiwuñ seen bopp benn yoon de ndax ñoom ñii nag woote nañ li nga xamante ni moo di ab rassemblement le 9 août bi nga xamante moom lañu dëgmal fi nga xamante moo di place de la nation ngir mën a naqarlu bu baax a baax li nga xamante état bu Sénégal daal dina koy def yëgat leen ci bërëb yi ñu nekkoon ak ndaw ñi nga xamante ni tamit ñu ngi jël gaal gi di wutali fi nga xamante ni moo di bitim réew rassemblement boobee nag nee nañu daal ñu ngi cay woo képp koo xamante ni nag maanaam marchand ambulant nga wala sax nga nekk tablier kon nag foofu la ñuy jaare mbokk internet yi jox leen dig daje ci kanam incha allah ak beneen vidéo ñu yendu jàmm jërë ngeen jëf